ndeysaan maa leen gën a mën jaaraam maa Baye Fall waa bi yëpp ñëw ndeysaan liggéey baa ngi noonu nii rek lay doxee Fall sëñ Ndixadi ma woote loolu bu ne sëñ Ndixadi Fall ma woote ñu xam ne ndigal lay woote moom ndeysaan Cheikh Mamadou Mountakha bu baax mi ndeysaan moo ko jox liggéey bu màgg bu tedd bi liggéeyam gërëm bi ne liggéeyam njëriñ ndeysaan muy Kanzul Kitab ndeysaan nga xam ne Kanzul Kitab kat ba ko sëñ Tuubaa wax yàgg na lool ndekete jëmm jaa ngi nii ndeysaan sëñ Tuubaa moom lépp lu mu wax dañ ci teg bët ndeysaan incha allah alhamdulilah rabbil alamin Sërif mu ne ko Faal mu ne ko yow ay Seera Faal tey may Sëñ Tuubaa tey waaye sunu waa ji nag moom naka jekk Seera Faal la ba maanaam ba ma daanoo sëñ bi dañuy ak démb moom naka jekk rek Seera Faal la moom. ba loolu amee mu ne ko dama bëgg foo amoon kër na nga ko def ay tool. dafa dem ak ñëw te liggéey njaarim kër gu baax te dëkk fa te nga indi ma juróomi million 1975 5 millions la si Assane Fall jëkk a jox si Abdoulaye Mbacke ci ndigalam ba juróom million yooyee ba ñu ko wëree liggéey ko ba mu mat sëñ Assane moo yónnee ci saa baay mu ñëw ba ñu tolloo ci di ko wàññi. ni ko Jibril mun ko Faal mun ko xam naa ne gafar nga de gafar ni ko ndax boo àndee kilifa ab taal yi bu àndi ko sëriñam ba mu xaf te man xaf naa xam ngeen xafa xaf sëriñ bi yàgg a toog xaf mooy tànk yi mooy bañ bu yàggee ndax toogaay bu yàgg bi loolu mooy xaf ni ko yow it gafar nga gafar mooy taal bi yàgg liggéey ba yàggee moom problème bi mooy am moom tam lépp day wàcc ci yaram wi dootu sawar saa sëñ Assane ne ko xam naa ni gafar nga te mayit xaf naa sooy andi kilifa ba mu xaf bii te ko kaayo garaat la rawatina nag ñu tudde ko téere bu mag ba nga xamante ni ci li ñu sukkandiku ci lislaam jépp muy alxuraanul karim kon nan takkuwaat nan fosluwaat nan soññuwaat te lu waay mën na ko ci def lu waay mënul na ko ci jéem sëñ Abdoulaye noonu na borom Touba nee na sëñ Abdoulaye dañuy borom Touba nee na néewul nee naa borom Touba nee na ku ko defal loo man mu defal lu la mën loo mënul ku ko defal loo mënul mu defal lu la jomb nañ ko jéem a defal loolu ma ak lu mënul ndax mu def na loolu jomb noo ngi ci nag te ñun ñi kenn ku nekk ci ñun nag wax dëgg yàlla bu wéete ak njëgënaay mbaa nga laaj ko di nga xam ni sëñ Amdi Khady Fall defal na loolu jomb kenn ku ne nag ba ngay tàbbi ci sëriñ bi yëg nga ni nag li la sëñ bi defal nag jomb na la kon nag nan ko sant te ñaan fan wi gudd te ànd ak wér ak fekke ak tal ak man liggéey bii mu dem ba bu ñu joxe caabi yi nu daje fii nii nu fi daje woon bi ñu koy santaane ba nu tàmbaliwaat yeneen ci barke sëñ Assane Fall barke maam si yeneen Fall ba gis ñam di te nu ànd ko moom. lan bëgg nga teewe lii man Sërif xëyal ma mel ni xëy ba jant bi soo moo ëpp doole jaamu yàlla gën ba déwén kooka nag moom ah 365 jours ñetti téeméeri bis ak juróom benn fukk ak
juróomi bis nga xëyal ko benn bis mu ëpp doole jaamu yàlla ak loolee 365 jours tey waxu ne nu ñoo tolloo nag ëpp la wax ëpp te gars yi dañ ni yàlla ak ñiti yàlla yi ak bëru yàlla kenn xamul fu ma yem moo gën a bari yàlla ak moo gën a màgg yàlla fa ma yem nag kenn xamu ko ndax niiwul ñoo tolloo kon nag koo xamante ni tey fi am di Khady Fall moo noon li fi nekkan duguf li fi nekkan duguf daaru bàyyi lañu waxe loolu te loolu fi nekk nan laxasuwaat te takkuwaat fas yéene ànd ak moom fas ko yéene liggéeyal daaru bàyyi rek kat la mën a waxen ñëpp ngi ciy dégg xanaa ndaw yu ndawaan yii ci waxin waxuma ko ne nag ndaw laa wax sëñ bi moo noon ca mbaar ma daaru bayri gii sa aman Cheikh Ibrahima Fall ànd na fi taalibe takkal leen ndombay tànk Sëriñ Assane Fall ñëw ànd ak taalibe yi takkal leen ndomb ak tànk daane takkukaayu garaat la de takkukaayu garaat la de daane te li fi nekk njóguf te li bii takkukaayu garaat la rawatina nag ñu tudde ko téere bu mag ba nga xamante ni ci li ñu sukkandiku ci lislaam jépp muy alxuraanul karim kon nan takkuwaat nan fosluwaat nan soññuwaat te lu waay mën na ko ci def lu waay mënul na ko ci jéem sëñ Abdoulaye noonu na borom Touba nee na sëñ Abdoulaye dañuy borom Touba nee na néewul nee naa borom Touba nee na ku ko defal loo man mu defal lu la mën loo mënul ku ko defal loo mënul mu defal lu la jomb nañ ko jéem a defal loolu ma ak lu mënul ndax mu def na loolu jomb noo ngi ci nag te ñun ñi kenn ku nekk ci ñun nag wax dëgg yàlla bu wéete ak ngeganaay mbaa nga laaj ko di nga xam ni sëñ Amdi Khady Fall defal na loolu jomb kenn ku ne nag ba ngay tàbbi ci sëriñ bi yëg nga ni nag li la sëñ bi defal nag jomb na la kon nag nan ko sant te ñaan fan wi gudd te ànd ak wér ak fekke ak tal ak man liggéey bii mu dem ba bu ñu joxe caabi yi nu daje fii nii nu fi daje woon bi ñu koy santaane ba nu tàmbaliwaat yeneen ci barke Sëriñ Assane Fall barke maam si yeneen Fall ba gis ñam di te nu ànd ko moom